doy mbir mu doy waar la et na yoon continuer def li nga xam ne moo di liggéeyam et ni ma koy waxee ne dañoo war a jaajëfal suñu takk der yi mais surtout nguur gi fi ne. réew mi nag xaw ma ndax bàyyi ngeen seexal démb seetaan naan benn télé benn journaliste soi-disant pas bu fa ne de près ou de loin day layal ñii. waaw. lu mu wax. non dem leen dem. Faa bi wax ne la. non journaliste pas la moom c'est-à-dire man mbir mi damay déglu mais dafa am ñaar ci mbir mi am na ñoo xam ne dañu koo doon am ñoo xam ne dañuy def promotion bi am ñoo xam ne tàmbali nañ leen défendre ci réew mi mais dem gis naa kenn koo xam ne neen taskatu xibaar du xale nag waaye ñoom fi ñu toll ni ci yoon. maanaam ci yoon ñoo ngi tijji porte boo xam ne ñii dañ fee war a mën a jaaree pour génn maa ngi xaar juge bi leen di génne la Sénégalais di xaar kuy jël responsabilité ne leen ñuy génne leen. sans blague ci télé laa la wax boo demee nga dégg raisonnement waa ji du ma wax ne du moom de bokku ca de walaa ci mën a yem mais nga leen di jàppale sax wala di xool foo leen di génnelee bu yàggee ma ne la boo ca xewlee yow mën nga cee bañ a génn. c'est juste Bamba dafa am mbir mu doy waar lii mbirum yoos ak mbirum wubbi bi ñuy wax am ci mbirum feebar bi nga xam ne moom lañ cee wax ma seetlu ci télé yi des soi-disant personnes influenceurs moo tax fii moom Adamo fii rek la ma neexee non bii toog di saa rek. non au moins da ngay xam ne yii moom bokk suñu principe bokk suñu valeur da nga koy gis ne kafu ca réewu ca da koy xeex képp ku nekk ci mbir ma da cee xeex mais parfois da ngay gis suñu télé yi ay paa yu toog ñu ne magum métier bi la non ñoo ngi tijji porte boo xam ne ñii fan la ñuy jaar pour génn te théorie boobu la ñu nekk ay théorie wu ñii dañoo feebar ay théorie réew mi amul loi buy xeex wàllum borom ñaari tur nan ay théorie loi bi acte contre nature fekk ñu leen ñu sëy dans les normes war nañoo mën a bàyyi leen ñu génn dem leen ngeen xoolaat démb émission yi fi amoon ci guddi gi am na ci ay mag yoo xam ne dañuy toog di tappale et mu nekk lu doy waar beneen bi Bamba nag lii man dafa am lu ma ca jaaxal. parfois aussi da ngay dégg ñu ne la ñii dañoo baax. waaw mais xam nga ku baax du def lii man question bi muy posé mooy yow da nga am feebar gi nga xam ne moo di wàllum sida léegi lan moo lay jaral ngay wutiwaat keneen ak keneen à un moment ñi ñu waxee ñii mën naa leen ñii dañu leen war a toppee association de malfaiteurs maanaam association de malfaiteurs en bande criminelle non waruñoo génn ci li ni mel bu nekk dañoo maanaam criminaliser li ni mel parce que exemple da nga naan yow xam nga ne am nga li ni mel mais yow pourquoi ngay jéem a see kii parfois je me dis est-ce que nekkul ne gars yi ñoom ñoo tayoon sax di wàlle li ni mel. parce que man mënumaa natt ñu ne diw dafa baax diw bu gisee nit ku feebar da koy jàppale diw nangam mais xam na ne dafa feebar mu dem mu tekk ji ay soxna pour sëy ak ñoom pour wàllu leen feebar bi xam na ne dafa feebar mu dem ci yeneen ay moroomu góoram di def li ni mel man parfois dama ne est-ce que gars yi nekkul ne dañuy bëgg mu dal ñu bëri pour équipe boobu taxaw xam nga dañuy fiirante nag fee dégg nga diw ne yaay jël faru nangam yaay jël bu kii looloo tax diw mere la kii ne la lii wa tax ma porter la plainte parce que damaa bëggoon bàyyi pour ma dem bu ma xoolee nga xoolaat affaire yi parfois da nga naan est-ce que nekkul ne mbir mi sax nekkul lu ñu tey pour di wàllante feebar gi pour au moins ñu am mbooloo bu bëri boo xam ne am na ko pour ñoom ñu bokk même équipe xam nga suñu société dafa am nu mu bindoo buñ ne diw dafa am feebar bi nga xam ne moo di wàllum sida boo xefulee yow dañ lay marginaliser di la daw ak yooyu. waaw dafay nekk mbir mu doy waar. beneen aussi tey bu nekkee ne gars yi boo bokkee ci ñoom à tout moment mën nga génnaat peut-être am na ñoo xam ne koppar moo leen ci dugal
xam nga am na ñoo xam ne mbirum borom ñaari tur yi koppar moo leen ci dugaloon léegi boo ci duggee gars yi duñ la bàyyi nga demee noonu dañuy def le tout pour wàll la feebar bi bu ñu la wàllee feebar bi ñaar nga mën a am mooy mënoo dem fee. te da ngay ñëw si ñun. fii gëm naa ne enquête bi boo ko wéyalee ñu ci bëri peut-être dinañ la wax ne wii bañ cee dugg lii nekkul woon suñuy coobare mais dugg nañ ci feebar bi dal nañu léegi nag ñooy choisir bu ko askan wi yégee ñu am problème dugg nañ ci secteur boo xam ne man dama naan parfois liñ naan lobby bi lii lobby la mbirum lobby laa ko nattee boo xam ne on dirait que gars yi ñoom ñoo tey def li ni mel léegi nag beneen bi ci gën a pire mooy Bamba. imaginel ñaar tàmbalay am ñu ne diw boroom ñaari tur la kooku Bamba bu deewee bu ñu bëree ci réew mi bu ñu deewee fu ñu leen di suul waaw bu ñu ko waxee ba ñu xam ko moom problème la indoo na fi problème indoo na fi problème de mais xoole ñi ci tuddagum ñaanu ma ko yàlla na yéex duma ñaanal kenn dee waaye tey ñi foo leen di yóbbu ban armeer rey nangoo jël ban armeer mooy nangoo jël ndax boo xefulee la xewoon Kaolack wala xew feneen ak feneen am ñu suul fi nit ñu gas ko diri ko génnee ko ci biti oui c'est-à-dire bon mbir a ngi nii boo xam ne wii ñoo ngi waxtaanee tey mais conséquences yi muy amee ji ëllëg Bamba on te dit sida li ma koy waxee ne kenn mucc ci si ñun loolu rek benn problème la beneen bi mooy seeni njaboot yenn conséquence la nar a def si ñoom. que ni mënati génn teeg. mais bon si info yi nga am ñoom ñi peut-être ñenn ñi am nañu ay soxna ñenn ñi amoon nañu ay copines. oui xaaj ba ca dem yëpp boo xefulee ba ñu demee dañ leen wax ne am nga feebar gi ni mel c'est-à-dire ñoo ngi détruire ay vies yu garaaw nga fekk benn jànq macha allah peut-être bëggoon naa ko yow nga ëpp ma doole ñëw jël ko. naka tey da nga koo jël rek pour mu bokk bàyyi boo ma ko bàyyi loon au moins ma mën a matale sax lépp wala góor léegi kooku wàll nga ko moom am na problème man dootuma ñëwati keneen du ñëwati léegi nga bàyyi ko noonu. ñoo la ëpp doole dañuy gaare 4x4 il a parfum bu cher. dañuy yor seen pochette. te boo ñëw ne ngay paas taxi. waaw léegi nag. waaw tant que yaa ngi paas taxi. wala parfois sax nga jël cag wàcc. merci sa tànk yi pour cher. ma jël morceau bi fomp. ci boutique bi dafa bay foofu soir la foofu. waaw merci léegi yaa ngi ñàkk. léegi xam nga mbir bi fu mu neexee. waaw xam nga fu mu neexee. waaw mooy fi ma doon dem. foofu nga ñëw. si mbir mi mooy ñun en tant que ndaw. est-ce que dañoo war a yàkkamti parfois aussi suñu live tey yaa ngi wàcc ci cag-cag bi yaa ngi def sa émission nu mu la neexee mais liste bi xam nga ne àdduna du neex ba ñu ne la canga bokk amoo xaalis waaye dignité gaa ngi ni fee am nga xaalis dignité ga nekkatu fa c'est-à-dire surtout suñu génération parce que mbir mi nekkatul xale bi dañ ko yaree quoi mbir mi nekkatuñu ne kii ba mu nekkee gone lañ ko tàmbalee def mbir mi da cee bokk ne am na ci benn groupe de personnes boo xam ne bëgg nañu exister et des personnes yoo xam ne dañoo complexe c'est-à-dire des personnes yoo xam ne foog nañu bu ñu amulee duñu intégrer maanaam du ñu mën a nekk en l'aise ci dëkk bi y a des personnes yoo xam ne foog nañ ne bu ñu amul oto nekkuñu dara y a des personnes yoo xam ne foog nañ ne bu ñu amul xale rafet yi nekkuñu dara et des personnes aussi yoo xam ne jàpp nañ ne bu ñu bokkul ci cercle xam naa wii Pape Birame xam naa wii Pape Cheikh xam naa keneen nekkuñu dara. am na sax ñu koy góondee daaw la de. démb la diw ñoo toog pourtant. oui bon am na ñoo xam ne jaral na leen diw waxal leen dara ñu dagg ko def ko li nga xam ne moo di statut ak yi ni mel c'est-à-dire mooy ndaw mi boo complexé rek yu ci bëri mën nga dugg ci musiba. li ma koy waxee ne xam nga yow métier bii nga ne ak man fi ñu toll nii xanaa jamono ñëw waaye mënoo ci am terrain ba cee tabax wala di nga dajale doo lekk bu ñu waxantee dëgg sutura yàlla la mais du ci lu bari li la ñuy xool lu ñuy xool lu ndaw li mu am sutura waaye mu barkeel xooloo
ne jàmbaar diw am na kër xoolal ne kii moo ngi dem États-Unis moo ngi ñëw xoolal ne kii moo ngi dem Maroc moo ngi ñëw xoolal ne kii këram dafa am piscine xoolal ne kii diw c'est-à-dire am na ci yu bëri yoo xam ne ndaw mi bu demee rek ba yemale boppam. mu mën a mucc si li ni mel. maintenant dañu nekk ci société boo xam ne tey oui boo. est-ce que nekk ñu complice sax quelque part. daaw da oui bon maanaam boo tijji woon mbir mi. tey waxtaan bi dina gën a yaatu ci bépp côté. mais foofu nekkul ne da ngay layal nit ki c'est-à-dire nekkul ne li ni mel war na tax nit mën cee dem mais da ngay nekk peut-être parfois ci benn kër nga nekk fa sa rakk peut-être bu jigéen suñu borom def kooku am xewal yow demee.